mbokki internet yi nga xam ne yéenay seetaan NDG TV ñu ngi leen di leen wax ngeen dal ak jàmm abonné leen suñu chaîne activé cloche de notification bi ndax vidéo bu dugal ngeen mën koo gaaw jot. Ousmane Sonko moom njiital Pastef niki démb gonto woon na ab janoo maanaam benn live ci page Facebook am waaye tamit ci chaîne YouTube bi di Jotna Média moom Ousmane Sonko ginnaaw bi nga xam ne kii di procureur Bakhoum yëkkati woon ay kàddu jëmale ko ci moom mi moom nag daal dina koy tontu fi mu ko njëkkee mooy kàddu yi nga xamante ni moom procureur bi yëkkati na ko ci ki nga xamante ni moo di Yargassi Ousmane Sonko xam ngeen daal Yargassi mi nu jàpp nii que ni moom moo ko posone wala Ousmane Sonko moom moo ko sotti daal li nga xam ni tax na Ousmane Sonko am wér gi yaram moom loolu daal dina ko wedd baax a baax xam ne ni Yargassi xaritam la dafay liggéey foofu ca aéroport ba pare moom Ousmane Sonko buy génn ki ngeen di gis mu yéeg ci kaw oto bi yëkkati drapeau bi moom Yargassi mi la kon ki mu jàpp ni doomi jàmbur la ñu téye ko ni ko que ni moom moo posone kii di Ousmane Sonko waaye ba tey Ousmane Sonko di xam leen ni maanaam moom bu fekkonte ni moom dafa yëg dara ci ay menaces yu jógee ci moom ba dem leen porter leen plainte ngir ñu def ci liggéey waaye ñoom ñoo jékki-jékki moom autosaisir loo xam ne moom yëgu ko sax ba tax ñoom jàpp ki nga xam ne dafa bokk ñi ko gën a jege. te ni moom dafa bokk ci ñi doon bëgg a faagaagal ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ba tey Ousmane Sonko doo xam ne ni procureur bi kàddu yi mu yëkkati nii bu ko ay mbokkam yéegee sax mbetteel lañ ci am waaye moom it mi nga xam ne ni kii xamante nañ bu baax a baax ndax moom ak frère am ñoo nekkoon université di jàng ay xarit lan yoo xam ne daal jegeyante nañ lool kon nag moom bu yëkkatee kàddu yi di ko teg ci deram moom mi di Ousmane Sonko. amaana wàllum politique ak dara rek waaye nekkul li nga xamante ni sagom la ba tax muy yëkkati kàddu yi Ousmane Sonko gonto woon live ginnaaw bi nga xam ni procureur xëy na ko moom njiital Pastef gontoo ko waaye daal di koy tontu yàq ko lu mel ne xeme moom Ousmane Sonko waaye lu soxal mbirum moom Ousmane Sonko ak kii di Mame Mbaye Niang suba jàmm lan ko nar a leeral fële ca tribunal waaye lu soxal wér-gu-yaram ak Ousmane Sonko ki nga xamante ni moo di ki doon saytu wàllum wér-gu-yaramam daal dinay publier benn bataaxal di xam leen ni daal moom daf ko yónnee ki nga xamante ni moo di njiital section de recherche di xam leen ni daal maanaam li soxal wàllum wér-gu-yaramu Ousmane Sonko li nga xamante ni ñoom jëlee nañ ko ci en tant que ay médecin loolu duñ ko publier te tamit duñ ko jox kenn ndax loolu daal secret la boo xamante ni certificat médical bi Ousmane Sonko rek moom moo ko yore waaye tamit Ousmane Sonko moom xamle na ko démb sax ka ni certificat médical bi moom moo ko yor te du ko jox kenn digg tey ji nag waa Yewwi Askan Wi doon nañ amal manifestation fii ci biir Ndakaaru bëggoon nañ koo amal ginnaaw bu ko préfet bi tere woon ñoom nag ñëwoon nañ dañ koy amal waaye fële ca université Cheikh Anta Diop ki étudiants yi ba nu bëggee génn takk der yi dañ leen ko bañal ba tax ñu doon leen gaas li nga xam ni moo di ay lacrymogène ni ki suba sax ñoom fas nañ yéene xam leen ni amaat nañ yeneen ni manifestation yu nar a amal fépp ci biir dëkk bi waaye nag ci régions yu bëree bëri ak département yi bëri na ci yoo xam ni préfet autorisé nañ ko fu ci mel ni Kër Massar ak Mbour amal nañ ko fa waaye fii ci biir capitale bi préfet bi da leen ko bañal waaye tamit ñoom xam leen ni ki bu suba tamit waaye le 3 avril tamit naroon amalaat beneen manifestation coowal Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang nag suba lañ ko nar a àtte ginnaaw bi ñu ko dàqewoon le 2 dàqaat ko le 16 ni ki suba nag le 30 ñu nar ko leeral fële ca tribunal ginnaaw bi nga xam ne Ousmane Sonko tuumaal na kii di Mame Mbaye Niang ni ko amuloo preuve suba jàmm ci ren ci nar a xam lu leer waaye biir capital bi moom fépp foo génn rek ay takk der la mu mel ni suba ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa nguur gi moom waajal nañ li nar a am suba bu baax a baax a baax.